amul beneen tariqa boo koy boole ndax tariqa bi tariqa mahadil fadli wa ridwan aussi sa bi sunnati wal furqaan bàyyi mu ne tariqa bi dañ ko sos ci sunna ak alquran ndax tariqa bi astaghfirullah la te loolu yàlla moo ñu ko digal lam ñu digal mooy ñi jéggalu yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne moom ci boppam bët bu set dana jéggalu yàlla juróom-ñaar fukki yoon ci benn riwaaya mu ne dana jéggalu yàlla téeméeri yoon te moom amul bàkkaar yonent bi nga xam ne yàlla moo wax ci alquran ne inna fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka teg ci ne ko sax wa yahdika siraatal mustaqim teg ci sax ne ko wa yansuruka llaahu nasran aziza mi nga xam ne yàlla nee na ubbil na ko ubbi gu leer baal na ko bàkkaaram yi passé ak yi ñëw te mënta am bàkk deful bàkk mënta def bàkkaar kon kooku bu fekkee ne moom mooy def astaghfirullah téeméer yoon naka ñun ñi nga xam ne ci bàkkaar yi dëkk beneen bi ci des mooy alquran moo ñu wax ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yàlla moo ñu wax ne jéggalu leen seen bopp jéggalu leen seen borom da ngeen fekk ne yàlla mooy ki nga xam ne mooy jéggalaa kon beneen bi ci des mooy salaatu ala nabi yàlla ci boppam moo njëkk a digle ñi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax na ne inna allaha wa malaykatu gannaaw bu mu ko defee moom yàlla ba pare digal ñi gëm yàlla maanaam ñi julli moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha wa malaykatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yi man yàlla ak sama malaaka ñun de ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare dooga woon a gaa yi gëm na leen yéen julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ko julli ci yonent boobu nag salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi waaye salaatu bi gën ci salaatu bi mooy salaatul fatiha moo tax bu fekkee ne da ngay def sa laasim te xat nga xam ne dangaa xat ba man lay jàng salaatul fatiha man ngay jàng salaatu ala nabi bu la neex ci bu gàtt fekk na boobu dangaa xat waaye nag booy commencé salaatu ala nabi yi dangay ubbee salaatul fatiha benn per bi ngay njëkkee ubbi salaatul fatiha lay doon su ko defee nga def salaatu ala nabi boo man ndegam dangaa nekk ca xat-xat wala bëgg ngaa def laasim te mu gaaw soo demee ba ca salaatul fatiha bu mujj ba ca salaatu ala téeméer ba war a nekk téeméer encore nga mujjeexaat salaatul fatiha bon salaatul fatiha moom ngay def donte dangay jàng salaatu ala nabi boo man ci diggante bi waaye salaatul fatiha moom ngay njëkk jàng encore moom ngay mujj jàngaat loolu ngeen bàyyi ko xel la gën nag mooy nga jàng salaatul fatiha ndax salaatul fatiha ni mu gën a yeneen salaatu yi dégg nga ko maanaam seen daraje yi duñ benn salaatu boo mën a def ci lu salaatu fatiha rek salaatu fatiha moo ko gën beneen bi ci des mooy laa ilaha illallah la laa ilaha illallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man qaala laa ilaha illallah daqala xisni wa man daqala xisni amina min hasaabi mu ne képp ku wax laa ilaha illallah rek te sellal ko dugg nga ci sama tata te ku dugg ci sama tata mucc nga ci sama mbugal alquran dina waxaan ña ni gannaaw bu mu waxee ne inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar lam ca teg rek mooy wala zikrullahi akbar ban tudd yàlla mu gën a màgg ci lépp kon laa ilaha illallah la salaatu ala nabi astaghfirullah la salaatu ala nabi laa ilaha illallah kon lii mooy tariixa bi lii nag boo gisee ñu ne ku ko jël bul ko bàyyee te jullit bi bu bàyyee astaghfirullah lan lay war a jëriñoo jullit bi bu fekkee ne bàyyi na salaatu ala nabi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ca salaatu ala nabi maanaam ne yàlla wax na ci maanaam ci hadiisu qudsi ne maanaam képp ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon yàlla ak i malaakam dañ julli ci yow fukki yoon ku julli ci yonent bi fukki yoon yàlla ak i malaakam dañ julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam téeméeri yoon yàlla ak i malaakam dañ julli ci yow junne yoon te ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam junne yoon boo léegi sa mbagg ak mbaggam yonent yàlla Muhammad ñooy ànd dugg aljana waaw bon te loolu sax taalibe tijaan bi ci ñeenti fan rek la ko am ndax li tax ci ñeenti fan nga ko am mooy ne tey boo xëyee da nga def laasim da nga def téeméer salaatul fatiha dégg nga ko bu ngoonee nga def téeméer salaatul fatiha boo gannaaw boo julee timis wala ci bis bi nga def ci wasifa benn yoon wasifa bi juróom fukki salaatul fatiha kon am nga ci benn bis bi rek am nga 250 ñaari fan yi bon am nga lan 500 kon ñeenti fan yi lu mu lay jox du la ñeenti fan yi bon am nga junne te yàlla moom du diggee ba pare lam diggee woon ba pare muy wuteeg lam digle dégg nga yàlla du doomu aadama boo xam ne dafay wuruj yàlla wuruj kenn lim la yonent bi lépp lu mu wax rek yàlla ku ko waxal
wax loo wa maa yantiqu anil hawaa ndax moom du waxee ci bànni waxu baax ganam te yonent bi moo wax loolu kon loolu ñeenti fan rek ci la ko tijaan bi am kon lu kawe la ku ko jël rek bis bi nga ko jëlee sax yow yaa gën junniy xutbu yoo xam ne dañoo nekk ay xutbu te du ñuy tijaan dégg nga ko bàyyi yaxal na ko ne sittatu min mi inna law sina saharatu mina laqafatil awliyaa soo jëleen juróom benn téeméeri wali yi nga teg leen ci balance jël benn karawab taalibeeb tijaan nga teg leen ci balance mu ne taalibeeb tijaan boobu karawab taalibeeb tijaan boobu maanaam moo leen di lëng ñu ne ko Seexu Tijaan kanaa loolu yow la kanaa loolu Seexu Tijaan moom la war a doon ñu ne déedéet du Seexu Tijaan ni karawab taalibeeb tijaan lañ la wax waxu sax taalibe waaye karawu taalibe tijaan taalibe bi gën a ndaw ci tijaan te taalibe bu ndaw ci tijaan amut ndax ñoo bokk benn daraja bi lurut ñi nga xam ne rek ay xaas lañ nga xam ne mooy muqaddam yi nga xam ne ñoom am nañ ndigal ci tariixa bi bu dul loolu rek mën nañuy tuddee kenn ku ndaw dégg nga ko te kooku it maanaam na xamul ca lurut rek dañ ko jox ndigal na ko joxeel muy joxe loolu rek la ëppalee ki nga xam ne moom la ko jox waaye ñoo ci bokk xem dégg nga ko su ko defee ñoom ñëpp ñoo ciy bokk jëriñu bon nag koo ci yàlla dimbalee ba nga jël ko na nga ko téye ci say loxo na nga ko ŋànk ci say déegéej ba mu dëgër ba bu mu rëcc dégg ngeen wax ji wax loolu ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla gën a dimbale barkeem ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeem wala salaam alaaji Ibrahima yàlla na yàlla dimbale ci tarixa bi ndax ku nekkut ci lii rek jamono surtout jamono bi diir bi ngay nekk ci sa portable da ci koloñ yi maanaam di ko foyee dëgg-dëggee diir boobu def nga sa laas yi diir bi ngay nekk ci kenn xamul diir boobu def nga sa wasifa diir bi ngay nekk di taxawal ci lu kenn xamul benn xadara jumaa la nga ñëw teewee ci xadara jumaa bi te yow saa bi ngay teewee ci xadara jumaa bi wala ngay teew ci wasifa bi maanaam da ngay am tëbb da ngay am mëdët taalibe tijaan bi nga xam ne dafa fonk jotaay wasifa wi du bokk ak taalibe tijaan bi nga xam ne fonkul jotaay wasifa taalibe tijaan bi wasifa ci mbooloo bokkut ak taalibe tijaan bi nga xam ne moom kenn rek mooy wasifa bàyyi sa radiyallaahu anhu ba demee ci jawaay rasaay dafa wax ne képp ko xam ne yaa ngi wasifa yow kenn yaa ngi dégg te amula benn ngànt nga gis mbooloo moo ko defee te defaloo ko mu ne bokkooku bokku ci ñun kon yàlla na yàlla musal ci loolu bu dee bon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam